kooru Baye Seex seen épice Habibi C3S yaatal mbindum alquran boutique Delis boisson la fraîche FKT Fallou Xuma Caaroy librairie papeterie Cheikh Gaynde Fatma SST business multiservice Nasrul Muminina garab ak gàncax kër Maga neex di garab guy leeral bët di raxas deret te baax lool ci wàllu kàttan ñoo leen di may kooru Baye Seex fukki yermande jeex nga door fukki njéggal jéggaloog ñaan de taamu nañ ko ci kooru fukki yermande jeex nga door fukki njéggal jéggaloog ñaan de taamu nañ ko ci kooru ku di jeexal ba mukk wax la nga ñaan ko te nga ko ñaan mu jox la sëq ki jooru ud'uuni la yàlla wax noo ngi lay woo nang nu may ngëm ci xol yi feesa ki leeru yaa nu wax bal yadaahu mabsutataani nanu sun téere jëf yi dikkendi jooru ku la seedeel lu weesu yàlla ku tap nga lam wax moom la dal xolam dafa muuru ku la seedeel lu weesu fajkatu xaajo lam wax raw na njuum te jéggi na duuru ku la seedeel lu weesu dimbalekat nga dana lay toog waxam ja dees na ko dooru yaa di allahu yaay razaaxu di mughni anta walil aliyu yaa di kabiru yaa di allahu yaay razaaxu di mughni anta walil aliyu yaa di kabiru nang nu ngabloo xablul matiini gi qur'an gumbalan may nu gis bu set ci basiiru jox nu kaaraange yaay xafiizu di maani bala noo jublandam nga nit ñu ci nuuru nang nu ubbil sa wunti yiw ya ci fattaax may nu kàttan gu sax ci mbooti qadiiru yaa di wahaabu nang nu may lu nu doy fii bu nu faatoo nga fop nu fat ci gafuuru may nu ak sell yaay qudduusi di barru doy nga ab wéeru waay wakiilu sabuuru may nu ak sell yaay qudduusu di barru doy nga ab wéeru waay wakiilu sabuuru may nu xam-xam bu am njariñ wadde kook njub jox nu barkeek ngërëm ci leeri zahiiru maalikal mulki yaa di naafi'u jaami' sunu xol yal na boole mbooti xabiiru may nu xéewal yu xel dajak yamudul daj bu ca rax nattu ndax ñu sax ci sa kuuru may nu xéewal yu xel dajak yamudul daj bu ca rax nattu ndax ñu sax ci sa kuuru bu ca rax nattu ndax ñu sax ci sa kuuru allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim